sinnaa fook diaspora fook sinnaa fook séeréer sinnaa fooka ndun surtout rawatinaa fooka munde i mbaase leŋo limna jum hatto mana e moƴña maak maaga bo no e moƴña ref maaga nder in way simnaa fop ziare a fop njegoɗaayo maak aussi ndal naa me xaye na munde TV ƴe i mbaasom grand présenté o laya ngoor Voilà, donc mbato gar rek comme na ne ando ne nen geno numa leyta rek mi Lamine Diouf mais moƴo anda lance ngo voilà refo maak Fabira Fabira i ndef na fi ndakandeer i ndikandeer a ref voilà genam munde comme nene leyta numa rek ref itam un jeune i parmi tant d' autres jeunes ka ando naye na saate fa na ngenu yoono xang ke ando naye ten def développement saate fa ne fann ke fop nag ke doonoox na teena ten refe itam bon jangaam boo xam ne rooga fiya mi xay jang naa ref professeur d' anglais ke de la business english culture i ten njang naa meeke lycée fa maak fa ne na leel de la fos a ref Ispam université au niveau de la Gueltape men ken daal o ten def peut être pour o raɓande ke ando naye ten ref présentation fa ne ando naye ten waag mo fi nxooxes parce que itam o lay xooxof moom feleer ke doonoox na teen nag o ten refe voilà développement andu ñoru in développement a munde ñoru in développement itam saalete ñoru in o ten taxu itam ku xaa i njeema mayanga neewanga ken daal o ten a ref ka ɓis na ini mbaambira waago jagan ke andoona yee ten ref vraiment condition de vie ke ando naye ten mi ina ñoowa voilà merci beaucoup waaw te ref lance ngora mujelo anna Lamine Diouf a moƴono an na lang Sengor a refo maag na Fabira contanano ten te refo maag te ref zone fa na ando ma aussi a jega engagement na fop no walu andu nal surtout a munde zone es fane fop a andan presque vraiment dires Aeris jusqu'au présent foga me nuuno aussi mais a taw Aeris a ɗega ɗeg walla jusqu'au présent ma nu maadanu fo nu continuer andu walla waaw bon Aeris a maada sax Aeris a maada mais anda itam c' est une question de génération c' est à dire que Aeris on était étudiant voilà donc i njeg a njeg teen activité mayu kaa ando naye i ngeenoox ana ngeenoox teen pour te ñaaƴ parce que itam i tolloor a tolloor fo ten i ten taxu rek bo vraiment jegee kaa ti jaran eer na in parce que i nga anga itam a fédérer ega fédérer manaam a fokatee ga fokatandun fop par rapport à événement ke ando naye ten i mbiyeegu chaque année te ref meeke ref na université te ref itam kami caati ke ando naye maaga i ndime te ref na nduna la i kena ka ando naye rek a tax a tax bo vacance a fad anga duudum we fop ke de yaakam ti eg na ten re'u activité Aeris i mais nag comme des génération a ndeta ne génération ngara itam génération nu xaar ref na rek a garanga jeg a jeg mission fa na ando naye a ware war o waasa ñaaƴñin to comme ten ref comme ke o toubaba laya rek chaque génération a une mission soit elle l' accompli ou bien elle l' a trahi to yaakaaraam mee génération fa ne ndef na meena wee njeema ke de mbaag na pour a mbaago motan mission fa ne andoo naye tena njegu xa den Aeris i ndiig ne koy a jega kaa andoo naye ten ref révolution fa ne inoox na dans les villes a tax bo xaƴa doole Aeris pour o sentir atin xana jafeñ i te refee déjà a jega jeg ka andoo naye ten ref commune ke nani de ngeenoox ngeenooxtatiina commune nu xaa ref na rek a jega association i xooxum i te tax rek bo doole fa ne Aeris a war ina jeg waaga tirano jeg na Aeris a refa ta ref meen rek pour a fédérer a association ke andoona yee den ndef na nduna de manaam commune nu xaa ref na walla saate nu xaa ref na association ke ndef na maaga mbokat élève étudiant i ndiig ne xopa ngetiida ndef na Aeris comme représentation fan leŋ i te ref ka andoo naye o ten sikatu Aeris xan ne bo wiin we mbaago laya peut être Aeris neeke ñaaƴtataa te tax itam bo ke wiin we nga'eeg na na Aeris chaque année mbaaga tirano nga' no ten parce que caate ke naa mbiyan à leur niveau individuel kaaga ten a ref mais Aeris a maada meen quand même ah madamen te ref tiga andooma ye bon ino weeke fop i yaakam tiyegan vraiment yaam participer am teeno ndik quoi palia bon a munde fatam no Nadior andin te refu tiga andooma ye vraiment andun fop mbokatiro xeegu a ndef leŋ est ce que kaaga aussi cité a maada ñoowta comme génération fakit ke a maada ñoowta comme ne nuuno nu ñoowteeg na defi mbokato mbi xibi leŋ quoi refee wu geste fana nayes na vraiment andun aussi o saaxo laaga a cafa kaaga aussi nu mbar a ɓaato taga teen boy ke nouvelle génération ke te mbaago muƴo fasal kaaga quoi c'est vrai c'est vrai bon a maada jega a maada jega c'est à dire que
ñaajoo aduna hôtel suktooxu rek parce que itam comme nani lay tanuma politique administrative fa ne ando ne itam def saale mayu changer a changer parce que xamne commune nu xa ref na rek a cooxi coox autonomie um pour a rekani xooxum i kon commune nu xa ando ne wara fa waro tani xooxum rek xanañ jeem deno na koox den organisation fa ne de mbika bo mayu cungi katirano kiit i parce que cumte geena maad commune ke ndiig ni xop mairie fa ne xameem deno itam cungtatir i comme neen aduna ñaa cata koy ene tanet bo fi andone xamne ten étudiant ki anjeme gune mbokator étudiant andun fop homen en tant que fédération mais de façon communale commune nous ha resna rek adiga deg association élève étudiant ka andone o ten nanya nya activité ke fa programme fane andone tamo ten étudiant ke na commune fana ga ndegu l'autre point tamo ten defé ayri sa ndeg anjeg point de chute falem tere o Mamadou Lamine Thior i Mamadou Lamine Thior fane andone ten le DG des postes arrête ou itam vraiment oxe andone activité ARS te hopna ten popoten financer egul i arrête ou en directeur yete rek nakoy ba fudnel voilà ki andone te nawag o wagatiran ka gay tama def ka andone bo fandi a djema waj dole ARS nani andone peut-être nen activité ke te organiser egna ndekegu i mais itam fogamé solution fane o yal ina fudni dano ten defé déjà no sax nou ref na rek na commune nou ha ref na rek win commune fana ga anjema organiser ox pour gap fane andone ten def dole fane ARS a djegna dembag no fal yeno sa holen communauté yi o ten taxu bo mbirke neena nya ciata a nyaajo dalé ten suktoxu rek nda bo fali djema fane na association fane ama damel voilà voilà kaga alera da na koy kon bo ndigi mbaga sigé jusqu'au présent ni andou fofa madame djali di len na cité bon refok ena débat fane mais ce sont des éléments ka andou may kum ino injégué dal du landu wajib na xey di andun ten taxun wala nu way def nan rek andun ten fina in quoi bo inga ñu aussi mayu ka minen andim am de Dakar andim di defana ka tama tu fan créew 17 kaga mayu kaga voilà kon mu de Dakar fu fane foga me jeexita la ref rek ka andone amin ni ñu commencé parce que jamani fafa vers les années 2007-2008 am mu de anjek équipe ko den Dakar ciate ke nanduna li danaka sa te nu ref na rek djiga equipe nanduna le Mamadou Lamine Thior fa nek ne egguma cité ouma nek récemment rek organiser men tournoi ni tournoi te andone te ni mbaktu bu bala men kanciaro yimbu baltun jinda ten éliminer ou une demi finale isut ou a ñonjor na premier tour fa ne yimbu bal u fa di ngani aden ndik no leta nga kamikaga c'est à dire que wina miñum mebeta na mamika bo amba go mbokato en tant que munde anjemal ka andone ha def une équipe fana andone xana mba gombu bala ande tambu bal ka fasu andone dem def ciate lakaske wala ken sax quartier ke munde def na mais ci quartier nu ha rek na wa nga djeg équipe dañ djeg équipe dañ nga tambu bala chaque dimanche ci tax bo ino imbu balé gambu bal bu bala fa fa jamma djel rien que rek pour mo djor raffermir les liens mo djor sadir mo djom matir e imbi ye gani tam fa fa keur massar mi andone ma ga bu ba sey na ngeno mbu bala fa fi andone den def yone we den maga bo teret koy bo jemi jamono usufal usu hawasi ndias rogatini yif te awago ginja ino sa wala gale indik ne fati jemal e match dimanche ke be hay bo wi ne ngara tout temps wala ci amne ten def equipe fane am munde awage lo jagan au niveau de Dakar parce qu'on sait jamais génération ke def na me amba ne tasik equipe am munde comme itam mamba aussi equipe am munde fana andone Dakar aussi dans ça itami organiser oh mbubalas ndia sacrifice mbubalam ndia sacrifice bo ndie mo cotiser on diko ngawne te ndi tuké am lay tan def sachi ke imbin nambinin ASM munde Dakar pour ndiemal leke am munde ingenu na Dakarou inde ko limbe ci itam mi andone tan def ci soani toke am lay tan def sport fani on lay tan mo te ni ndiegu imbasiran parce que itam football na culture am munde fogu to munde mo sama ragne na football na ndunale kaga dalo ci na res inde fen itam vraiment ino def sen makwe parce que a part ko Moustaf fo gamé ino wéte ino defa ci ten maké yonti boy ké to itam o yeng fi ñaal rek i bugam bugo yona sa den parce que itam voilà fo gamé mission ina ref pour accompagner itam yu ando ino magu den i wé magna ini tam yon fa in kaga bo vraiment ci ando né ten def mebes fane injeg na ten sax sport sa te fane injem ke imba ka ten maga dali to lorou to vraiment ino imbi ak imba na ten parce que récemment na nga ref ba Moustaf na OK na gare famosa bro vraiment ça a été un succès voilà bon courage.
vraiment c'est super à Moussa trop arifatiga anomay aussi a djega solo yam yam de mom tam no a teref na rek am bare bagu ndani para bagu mbo ko wande ngal ko am bialle parce que masken aussi a djega assister o maten jam ngay nangara ker mbay fay na ki dess do fo ani 3 fois mais interactiga anomay aussi vraiment chaque dimanche wi ne mbo ko tro nga ir kam de nan discuter l'ancien or aussi vraiment ki fa fa nga kege anam débat spécial fokimbin na walu jeunesse pané parce ils sont là conseil nous bon ils sont là aider nous nous def zone ba ando may volontaire ni ñaacha lu mbuga andon ka bis nan lu limba mais c'est faut am ndé quoi nous def téno yango la fi ñal bon ref ena émission fané mais wage ña quoi c'est toujours la jeunesse ne faut zone ni fop ko ngi hay ka na zana sa te ko la ka na zana andon ni ba bi rek téno ñapa inga o fane champion fane ma frege na simna foga munde fop bas no aden haka pa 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 njega luwa o si la den hayna rogu ten na ci ta ten dogal to ne ke inwe ngid mana pa na walu premier combat fa bira nam lu ñok tu tension fane pression fane non c'est que en tant que o fogo se soule nam ñok ta no grand wa c'était pas évident nak c'était pas évident parce que kuref na feran na ñew nokki ndax xana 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 dom projet parce que tu n'as pas l'expérience mo si na ñew e programme combat fa ne te soga ga voilà naturellement hein comme mo sey djeg isik asik nen rek c'est quelque chose de simple c'est naturel au départ et mais itam internet bo yete mo ñamati yi ande keke maintenant c'est du sérieux yi okin ko yo jax danga fo gamme ndiofando fi mberan kami fo gof rek are yi nit na bo andale ci ngese di serie parce que o tenare ta entraînement école bo telengara interview il alayne kat combat spécial o ting djego là on avait su que vraiment fo ki yon tamin ngeno hakel il nampes il miña no mbiya il miña ndje matik no ten il miña ndje matik no ten ya combat fa ne gare e boy tam ye combat fa ne garnete law ne imbiya sen ke imbag na da itam c'est law mare ci andone bon kassa resto mo sey djel ici kassi ke dal c'était simple hein c'était simple comme combat ki andone dina ma fel voilà dans la lutte simple mais itam ne te mo ñamati da rek ak ina la ine ke te numara marom bi sen ke numbag na ten fa parce que itam ful la resto itam refatetik no ki no leg et nom to ki fop in avec toute cette pression nak fo ga mais fop in sax taxu bo pression fa ne wa jox na ko in sino imbug anga no ngado ina som nako ini ngati kiran awag asafo wala jahas jahas ko in mais heureusement indek fo wa ando yentam vraiment mbase ino yen tinyar tere fam mo nek tere fandu wala tere fitam bolem do mo sere deng gen wa indal bo vraiment bes fane na ne indokit na tem indokaten na jam su toxten na jam itam ku ha wag na jeg rek na jam misukuten kon programme peut-être dans les détails xani ante tax na bon leena jam misukuten wala ko nagaref fokin jege daralu du lopogum dige yega uma image ge yega uma wine jeune ke ngatna amude vraiment c'était soqué la ami nda koy nagaref comme c'était la première fois on débat ref aussi foga mais aroko na l'histoire ñom premier combat fo je combat spécial vraiment arifatiga anoma yobe sans somma famma ka jegu e amunde aussi imiñam bokel bir arène nana wala boyke ndet arène yodit maga o deta nga ne boyke mobiliser otina ande vraiment contana no ke ando ma eten roba la studente refo bi den premier ko maw la an def ti ga ando ma aussi ado ma ina fop ne nak ado mo dem aussi muñ ka muñ nam tin naro e dokin bu bi tene de après nous ga ahom aussi après mbine hato bo agiro te sad pour vous di combat wow bon programme c'est simple à expliquer hein parce que itam kelo ma rek mi dafa magum men mi fati cousin inte anone den def men def ya mu yeen wa be itam de tanga sax bon def fati cousinage hein voilà mais diganté aucune fonde boum kaga ignio wa et c'est ta harek bo vraiment au sein fanal da sahre te parce qu'il y avait autant de pression pendant un donné wa ka te permettre il indi stade faut que je gwa yoxam binne et on avait fait le choix de rester à la maison et que donon na tenita moten defé bon
mi tam personnellement ané woné fi ami ñom quoi anam té def nañ ñom ci té tax rek bo ané itam djiga ka anone waagi do rek stade ci wala waagi do rek stade itam bëgg na fi yama mom bi né itam géré ki anone té def mission est bi né voilà no ngi andu matène dal parce que itam xana jallato lé ala ñom na parce que intellectuel defa lay kel mais vraiment il y a ten ka anone té def temps il y a il defa té indi ya ten ki amne ten def temps il bo sax indagne eten eta rek bo vraiment à un moment donné dam na ko mbaxane mi resati mo andone war amo amore stade il choisir pour mon binne également yalla le ci tam parce que indiom mi tam ci xop na ten ki sikou na refe ngel na kan ten comprendre dina ma ba ko bohem binne boy tam yop binne ngel bi men tan le en fa yam fa neul men men nak il y avait trop de pression nak pour lom rek indi ga ga djewu da anum naw parce que vidéo fa ne ya moy caméra c'est l'office de sa mère ga amou fa fokou sof mais data anda nous les instant moment que mon mon way nyaaja ne que me refiro men ya mo aussi vraiment ga anou même caméra fane wagé normal c'est déga sen carrément mais nak na ga ref illa wahi tan rek o ngène ma ja ko in djégué lu lo ko gum do ma nga fe la nga rek ko ko nak tan de na mbokka ziaré o ma pa pa to mbege am ngid mama paha paha pa na kena ke geno hona fa bira do piaga wine andiran yaga mu tudom hanne la anu moten pa whatsapp la anu me la nga sikam mu tadom nege fa bira o weta do hanga de on akate wasna fa on fa gara 2 ans mu tadom nege kon de fet fane ware wago ta o nyakore fo ref ona e baso inna ne ga fo pinge ga fo kama mu den chom sentuge har fo ko aussi techniquement wala psychologiquement ten manke o nawal ko mba fa ne wow programme comme nane illay tan rek champion wa ga on rek do fare fa yi to inyom do na fi ya no ji janga rek ko wasi njom wala ne ko yo dof na jahal lir wala hum walir non non mais c'est dans le mental. C'est une question de psychologie, c'est une question de mentalité. Tous les grands champions sont des fous. C'est-à-dire que la défaite aura maro au djangin mayo, mais aura maro affaiblir. Défaite morale, sportif à élever. Mais aura maro fouden. Parce que na yeey jagona def rek waru jangit ten ka andone yeey jega victoire jangé gino kon amélioration resta on a gu akgar kater inda ki ne refa nga na sikso ayobo yobo na gu o ko yin fa wallale o commencé it ka banne fakit na jafé jafé o commencé it na jafé jafé fakit na banne ho te mayum yi to deta nga tous les grands hommes de ce monde we andone réussir dans leur vie yang gup na ten fop na jafé jafé ndir yang gup na ten fop na jafé jafé ndir ndir ki lingo do ha gamé ina chulli ci ndef in jang rek le cadre de l'islam islam jafé jafé ke te jankonté ina bo yete fadid ka me te fadid na hanne o leng andé na ma fodu ya te lay lay win di kare yonanté fané fotém bo te gar hanne bare fat plus de 2 milliards de personnes fo gamé me te berna ba fadid meke o wan o fin wa gelan rakonté bété fa to hop na yena in wa rek rek yena in wa bo mbadi meke kon nana ma ga itam nana meke rek yi juste pour dire que adoma o ñaati djégué diro yi parce que o ñaña pitam gimé wa ga hada wa gañak o ñaña gimé wa gañak nda itam mo ñaka nga rek ko andé c'est une leçon nda to anglais la na la yo anglais la lay fail nda fail la tan def échec to fail c'est échouer o anglais le fail o ten def first attempt in learning manam a tiema perand na tiang o ten def échec yi donc pour dire que rek no ha djegna def rek def fa na dara ro jam ten tig me war waré ref kana affaiblir kam o ten taxo boy tam vraiment ye keke garna mi gidma ma gidim tena rok ana ki taxna bo gidim tena rok ye inde ta yi yunger to ye yen nay tam yi yunger Allah ya hamu ten berno voilà parce que ye imbadian munde munde diaspora Dakar Gambie ombingombi Espagne veke envoyer un message veke angoita veke envoyer un message veke ngoita mi ka gaten def ke am nek marqué aham
sen marqué a xam parce que xeya yo koy anda fabira asiktin jëm um ndaye tam yo koy sik fabira parce que mi ya andu yo koy sik fabira aussi wo ya andu yo koy sik fabira tam parce que teranga nderu fa fi bajurum teranga nderu fi e man nu ha ki na ref na rek a jema ka andu ne te natax ka bo inde gondam na koy lem propose de dispose ok no he beug beug um rek a jegu mais sañ sañu yal in jegul yi na sañ sañu yal in koy ñaxtu ko ingi maye vraiment ro kaga na ma auto te ndek mo ñana ten yi parce que ye indet ka mbinne ngor ke yengu menam bu totu am pa gay ingo tana dena auto a auto dak izu ngor ke ne bo stade ye dem bad ne ta may yena nda wi nek ina stade de num to hidu bombin ko de ngarna bo jini ta manew newam mo famen ka dawna une heure de temps ke desogo tialwale ngole nga dalé ngole ngone na fabu ma sha Allah iwa kon wi naga america ngegu to malgré nak la déception fane den jegna peut-être no ñakolé décourager parce angi ma ngi me itam ijoma ref rek to ma fa ma fel den yono ijoma ref to champion fane aussi onde ba ref ndi ba ref merci to asoga sogoro ka ndjom Yes. So a jega hi do la andone a mafa continue wiine jeg ten banne après koy te gara mafel wiine ta manje ten ka fe dar nan den men nampes fe dare den en tant que digante den fof yu ne me fe dara den parce que hija ayene ana yene may to ay yakara ita bu ha wag na jeg ci jomare toujours Elias Diobo hela yan degirom me Elias Diobo hela na pensu ko lo bubam munde ala ine hayna hanne ongo ngeke adam tangi rek bon sans ref cerke mota atay fane to kino hana je ka do le ref bon on de bare e manke una ref te batu nom to competiteur parce que foga me awara fine na on a wala plus de on a fabira aussi roke kamingel nda aussi jafé jafé kala foga iro eten moju no manke parce que gija competiteur foga c'est vrai kaga itama jega itam mention spéciale hein fans club bobam monde refim na groupe fanaga mais quand même j'ai un retour par rapport à vraiment leurs interventions mention spéciale jega solo ni kaga ta mo asop ke sikuma bon mojo je fierté fama bo leanum fop wa fabira aussi il faut ten lean a bo z wini am bugam toro gata ko kaga itam Elias Diop en personne une fois tenir nan rek kum pa ore parce que Elias itam vraiment roga fokata inokino kino jega je chofel no yonu ni kaga roga fi anafi ni comme ne fa combat fa ne rek nan ra e combat fa ne fa na itam fi hamsi andana ham itam ke andone vraiment ten def atou ke andone ngonge je gan ta yakare agen wanga ten hanare fi merci beaucoup itam kino andone vraiment xolum ka ñaan reefi ran non ça aurait été le cas awa gagna ko layken ale bon peut-être ke indina okin fikiran men da de men Boubacar anin fa Boubacar mum meke yongu meke fototu boy ngonge su toxna waga men nga photo ke bo publier une vraiment bien apprécié nam voilà ngonge ro ko auto te asogo o jabi parce que tam ñalle la redu e comprendre une ten itam e mayu vraiment lima nga rek ndiou e meke buguma lay dalu ten defé vraiment ingit matena ro parce que tahuna ayena mais récemment foga menu mbuda comme ba fa ne jek ina stade ngor ke istegna ase zakena stade bale ongo nga dana ko ina genyo to ye heke ma firkel kami ngor ke na jega wandet na stade e ja ambag amine heke fi yena to bu boba sanction fal la kasare fi egu noten da roga fiana sutura afiana in sutura bomba de maga to kaga rek hede gum lega malay me ananga jekka ndam patabu ndaye ta mananga jekka de fet fada ngat na jam ni to roga fiana in ten sutura ter tax rek do vraiment ngidim tena roga pa yi andone ndamaten vraiment imba gel lima den da kino kin rek ko andu hoho to gimama gimme jege ha da mel na ten parce anda ke tahuna le fet ka rek wiina nane obi anduna rek mbuge te nyak c'est ça le fait que munde nané obiya munde ref munde muneno ha ref na ref ata je gandam pas a je gandam parce que c'était inédit c'était la première fois te je ganam na munde mo sey je dans l'histoire
kon a saxta nga nen rek fogam me wi ne beug beug deno ten rek te jegondam da koy te rogane na fi kawi ne mbug na fogam yi okina bugati groga so barok ka gane uyete na jeng ka jeng ka jeng me kini ta mohobe be ta ka amne o yal ne irano ten kon jeng ke to ku ha roga fi nanu kene rek ka gamoju da ver fendi yi da koy bo andan na situation fa ne refo na fa parce que tam o ñak feler ndige yoten taw boy tam vraiment ingit matena roga fa leçon ki andone tam parmi les commentaires ke nangara parce que tam o kino ki ndek la ya ka jagan na ref inga yeten pari aje gawa anu ne wella no neke war uno fi neke war uno fi kete fi na neke refe ne neke re wa go ko mugo mugo jagat indit ne koy en somme ga intervention ka ga fuk ke imba ka collecte sen hani collecte aden biten jangat e bo an ke anu ne ten def conclusion fane itire ka te ni tire in e parce que on de ba ref na data ref to ingi may hana ref njom aussi et qui andone ko te ndef peut-être ma dernière intervention par rapport à ce point c'est que taxna bo peut-être pendant tout ce temps djegé compétition mi adiga djeka andone bon mi jangama jang bo jangna anda mo ndiri ñu ngi ref na na métier to dans ce monde okino ha na ñewato djegi ro métier ko yohong erreur djega jamono fa neke mom vraiment wa wago na fiya pehi bo djeg métier à part parce que xeyna corona fa neke hanne nu ref nam bir wala yaakar len rek bo amé corona fa neke ayo ko ngiram bon dara yo ko ngiram merci merci keno ten def ke andone je l'ai très tôt compris parce que o ten yaate wa su tan no ma golé ref arek no ma golé bon det ande ma golé mudi ket parce que itam mag na dole rek a dépendre o jegata ne dole rek wa katino parce que fa ini ndeftu pap ini ndeftu mag ini ndeftu ajega jamani wala nga dene dole denno magole hana fa dello me wage jeg la ci o hidna we mbina wi mbier na we ndamier na fo bato après nda yun janga champion fane parce que émission fane 55 minutes ou 41 minutes ci Okay. Wow, nada rek. Jegalu wa rek baat wasno haja fi lakas. Eh comme nani layta no ma rek injom ci gum minière han, ci gum minière. Kon o refna teni tam defo ndeb rek fi fulla fane on eten waro fi ten. Bo tan fane jegona tena faga. O wago réaliser le maximum. Et comme keno ten def beug fane mom. O kin ke bugona o duuf nga ten def pro yaal ina dam tom tena yoba. Ni tata rek boy tam bon la yam wi andone den def mbi nam bass na jox la den fop ngiroten o ten lay ta ha bo pare e ken lay kanu ten defe te andi ho hum ta sa da kino rek ande itam refate ten som manam askan fam mouma ref wala sahi sahi mouma refati parce que hanne forcément te bugin te fagnin te felin te fe darin e go numero kana histoire ñom ni gono maroka na estuari wala certes ne terokitna mojani lan te fe hay koy bo ananga suto ka ten itam te suto ten nani andone naga buktu ni kaga c'est le premier conseil deuxièmement te ande wi ne kino kin de kwa sa was tokhlo of ngirote o kino kin wa sa was beugue beugue of ngirote o kino kin jegatiro jam ngirote parce que le temps fane andone te na ref jomne amafre wala te wajan de wina ga tranquille té na pression de content que combat on passe rek wina ndiek té jam ko sen sax comprendre ra tu vois kon ko mi ndioma ref ka rek ndioma ref ka waga tirano was ko manga dabaro té waga tirano was et deuxièmement o ten def vraiment wina et imba ge ndab daden imba ge sa mongit maden beté doy nda ngeurmandé wage faax ndioko njal wagi rano faax e o gidma rogi tam wage faf alhamdulillah ko ni gidma rog bo ma gidma roga bo ma gidma roga dayna nday tam in gidma wi andone de ni nderi kun bo ma gidima dayna parce que tam o yeng fi nyaal li ngess fi tan gidma se inna dara refe na mystique refe impost den refe tam na kenden e gentan wi ini tam mi mbase len parce que tam na komba fa ne genne in jege jam de no jege jam e to risque ke ndef na tenam may ak ide na ke mbag am mo ten
o kina wa ge adresse na ko nyale parce que Dakarou inde to tiaro yimbodu e mbase eno yang signal te ref jon wa rawe def na meke te ref sumba sumba bi andone de ningentu te ref fi kam munde munde invite amni dem defok in Abdoumane yin Mamadou Thiorine Amin Hadi Touré mbase eno yang signal vraiment man nu ha munde munde ref na Dakar man nu ha munde munde ref na adna fane rek anje makawa ak na tax wi ne yegge ambuga mbugo mbugo fa in def fane ko ni mbage ngid man ngi defal ila ki mbage na defal def la ya nuné ndio ko ndial ni to ngi dana yuni tam ko ino ki namé refo na sama yallo heba tam bo yegi ya sama yallo ndam kam ak yonom jam tax na ba ton ko man ngi leer way andone tam ten def le principal concerné rogaf yani jam ci rum ak yani jam kam bo ki andone ci na mbeuta na carrière rum rogaf yano ten boko pan nañ ten to awaga jek parce que amin inshallah fi na ten ke waro na fi ten ko yallo hewa mo dawno ten kaga jego ana jego inshallah ana jego ngit mate na passé ko mo sey wendam na ten we nga na ten ko we nga yer na vraiment eh problème réseau na ga refaja e imbasom o gidim e waro na gidim bon mo yo batu jigal wo fugam mu defo déranger wo ndé pal ndiom pedam aussi ke yo fop aref ndam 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 parce on deba ref adam dangé hanare ke manke una ten mi ke fofu ma ten def na walu di yo compétir lam tanu walu stade van de la me djégué pression fallen parce que ke ta una ten etouro avant winé doka kon do djé sa hola la quoi bon ala me ko dé ta na vidéo ke mi na abosé on djé am confiance pa yakim pa da ndo may pour mi dam kama dam afgati bon na ba ko djitoul me o yalo eten fi utéñu ngit manu kena pause ngega loa maya chono yobe ko itja bi den aussi am munde bo Dakar goda ngega loa den fop ko ngit ma den bi am munde fop to yakara den ngit ma bi sere fop to letna den na bela den onde ba ref o wagna dam dam to ro wata fo nam no waga nona damiti aussi o dam tin to grand boy jafi lakas ko ndana woni wala vraiment Mounde TV waam message fane lay kana Mounde TV rek itandef Mounde TV ci kaw ci kanama parce que tam sincérité que ingeda ten le faire barre in télé fana andone ce sera même pas national mais intérêt sur régional voire même international et c'est possible parce que tam tignuga on rek aje gacha fa peran et jafé feran le koy hoy mais ya sam tenanel mi andone ma dakale international tenané et c'est possible il suffit juste d'y croire tim dakare après voilà té yokna persévérance restare boy ya lo tien comme tien comme tien defon dam to ingi may wa gadjik parce que win réussir ona itam me fer tonare tambe so todo ndire jafé lakas et bon courage merci beaucoup merci beaucoup tim nanama ya Mohamed Abassim nanama mbinne fop la di ngit mana ngit maden contana na den na ke vraiment ok merci beaucoup grand d'accord merci e pinokinero hanye.